jërëjëf mbokk yi ñoo del si waat ak yéen ci waati wolof yéen baaxoo ànd ak yéen te werekaan di leen ko defal ànd ceeg ITV lëkkaloo ceeg kuréelu wàllu wolof ñu bëgg a ñëwaat ak yéen ci ñetti baat bi ci jëkk mooy satamanna baatu ñaareel bi ñaddaa góos baatu ñetteel bi jalingoor kon ñu ñëw ci baat bi ci jëkk di satamanna su ngeen ko déggee mooy njebbatal xobi guy yu bees ya loola la ñuy wax satamanna kon satamanna mooy njebbatal xobi guy yu bees loola la ñuy wax satamanna ci wolof ñu ñëw ci baatu ñaareel bi ñaddaa góos nag am neew la boo xam ne day jëm ci wow weesu na guus waaye mu ngay jëm ca wow waaye wowagut ba ne koŋ neew boobee moom la ñuy wax ñaddaa góos daa jëm ci wow koŋ te wowagut koŋ kon loola la ñuy wax ñaddaa góos kon ñaddaa góos daal am neew la bu jëm ci wow te wowagut koŋ te àggagut ci ànk nag mooy wow koŋ bu ca yeggee waaye ñaddaa góos moom yëggut ci wow koŋ boo ko ŋaañee rek mu topp la loolu la ñuy wax ñaddaa góos ci baatu ñaareel bi nu ñëw ci baatu ñetteel bi jalingoor kon jalingoor su ngeen ko déggee mooy fas wu góor boo déggee wajan da nga xam ne fas wu jigéen la ñuy wax waaye boo déggee jalingoor it génne nañ ca wajan ñoo nga jëm ca fas wu góor kon fas wu góor mooy jalingoor kon yetti waat yooyu lañ leen indiloon doon leen ko leeralal kon ba beneen yoon rek incha allah jërë ngeen jëf